fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. mbokki jullit yi moo ngi leen di nuyu di jëfe ndigal rek xam naa ne ku mel ni suñ moomu ndaw mi waxtaan fi moom ci taarix lu jafe lay doon waaye suñuy tànk daal may sa koo tënk rek ci ñaari tomb. benn tomb bu njëkk bi mooy fedd li kóllëre nag suñu borom nee na ci alxuraan lu mat a sàmm la ndax lu mu yàgg-yàgg yàlla danañu taaj nañu ana nu ngeen ca defoon donte moo nu gën a xam. wa awfu bi ahdillahi idaa aahadtum wala tanqudu aymaana ba'da tawkiidiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li gën ci li nit di defal ay waajuram rawatina bu fi nekkatut mu neex ko lool fa mu nekk mooy mu jokkal ko ay kóllëreem. li may wax nag ñu bari xam na ko ndax tur wi nga xam ne moom nga ma wooye doonte yées naa ko lool xam naa ne ki ñuy tudd di ma tudd moom Sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne ci moom la jaar digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall du lees di laajati ndax ku ko nawoon la ku ko faale woon la daa dem fa moom lu bari te wolof day wax ne njeexaat moom boo gisee kay jeexaat delloo fa loxoom rek dafa fore dara kon kóllëre googee dal moo tax ñu bàyyi suñuy yitte ni ko ñëpp defe ñëw ci bés bi. la ca dolli ko it mooy barab bii nga xam ne fi nga nu fekk ñu def ko daara te daara suñ maam Cheikh mi léegi am na lu am solo lu mu ci wax mu ne fu ñuy tabaxee nit la loolu lu wér la. jamono bii ñu ko fa defee nag dafa tase ak ndigalul Serigne Touba ndax Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko kaddu yi jëkk ci ab jataayam xam-xam la ca wax te xam-xam ku ko tudd daara kon day mel ne ba mu koy wax te fekk sañ na ko wax booba fekkoon na njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñoom jatu ñu soccat ndax soccat moom buñ ne jatu leen fekk na mu jekk bu yàgg ba muy laata ñëw fekk na daara ji sori bañ tàmbalee jàngale kon boog bu dul woon ab xew-xew bu dul woon lu ñuy màggal bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall amee woon gërëm it Serigne Touba mi bëgg ñu taxawal ay daara fépp ba mu ne lu mu am dana ko ci def ba tudd ci ab lim loo xam ne ku ko amoon it sa xelam mën a dem feneen waaye bu fekkee njaboot gi taxawal daara ju ne mel ba mu tàmbali te lañ ca yéene ëpp na li amagun loolu jaroon na jóg ñëw seet si ndax bari na lool buñ koy seet mënees naa dugg kër Cheikh Ibra dañu tàmbalee ci nis di bëgge ak nis di jàppe ak nis di tënkoo ci kala war a digal su la digalee nga ne ca coow waaw kon daal ci gàttal kàddu yooyu lañ amoon luñ ci doon wax nit nag bu xolam seddee dana néew lool ci nit ñi la mu bëgg a wax lépp mu wax ko
wala na mu bëgg a doxale lépp mu doxale na waaye daal suñu xol sedd na guy ci liggéey bi ak ni mu demee te daa mel ne tànqaluñ ci nit ñi ci ay ca leen waaye ku fi ñëw da nga gis ne liggéeyu pas-pas dëgg feeñ na fi ak yéene yal na ko yàlla àggale te ña fiy génne ëllëg it yàlla na doon ñu yàlla di xiir ci ne coow ci ay ndigalam te yàlla buñ leen seen fuñ leen di tere kon daal kàddu yooyu lañ amoon yuñ ci sànni wuñ ko sax waaye dañ ko ci barkeeloo di ñaan ñu fekk ko ay ati at te at mu ci nekk suñu borom dimbalenu ba nu mën koo fekk te ànd ak tal ak gu wér di leen yóbbante ab nuyoo ci suñu jëwriñ ji nga xam ne mooy taxawe liggéey bi di Serigne Bassirou Fall alxuraan ba muy àgg ca Serigne Cheikh Jëmb Fall ñu fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñëpp ñu ci bari ñu ci tolloo ñun ay at taxasoo nañ lool di daje fu bari di waxtaane yu bari waaw kon daal noo ngi sant bu baax ñi nga xam ne it tey la yàlla dogal gisante bi it ñi ngi fas kóllëre gi nga xam ne moom la baay ya ak maam ya fasante woon te daa ko dox wasalaamaaleykum wa rahmatullah tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko